Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi ñu leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw naravaat kii di Khadim Samb gannaaw ay weer ci ginnaaw bu mu fi yëkkate woon kàddu ci kanamu Macky Sall ne président defal lu la neex li nekk sa xel def ko te réew bi kenn du ko jox ñuy dàmpali ji guddi tey kàddu yooyu noonu weddi na ko ba mu set wécc mais maa ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi te nga wax ñu sa xalaat ci commentaire yi sama gars yi aimé leen vidéo bi bu baax a baax loolu mooy tax YouTube mën a conseil suñuy vidéo ñi nga xam ne nii abonné guñu suñu chaîne ñu mën ko seetaan dem ba abonné ci chaîne bi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. mais dafa ne réew mi kenn du ko jox koy dàmpalu président de la République loolu nga ko wax ñëpp dégg ko. boo bëggee ma tegal la ko ñëpp dégg ko. dama la ne loolu jékki teg parce que gis nga moo boobu. voilà loolu moo dérangé. moo boobu su fekkee moo dérangé. waaw maa ngi koy jégalu. mais dafa dàmpalu joon ndax yaa fi wax moo dàmp. dama la ne léegi dama laa àbb sa moo dàmp boobu noonu. dafa demoon dàmpalu ji ci benn salon bi mu fa dàmpalu jee ñu jiñ benn soxna suñuy wax Adji Sarr jiñ ko ci comme que nee nga yow comprendre ko ma waxal la ko ndax Sénégalais yi xam nañ ba xam nga wala xamoo. du ma ci wax parce que dara leeru ma ci. aw ma ci dara lu ma leer. dara leeru la si. dara leeru barke moom bu xamoo déggu Adji Sarr wala Ousmane Sonko yónni. dara jëy rasulillahi dara leeru ma ci. bañ naa ko ba man dootuma déglu rajo dootuma seetaan télé duma lire journal. mais dafa parce que li xam nga lu dafa maasee wu joon man dama déglu dama leen man dama bëgg di déglu lu baax. Ousmane daal maa ngi koy ñaanal gudd fan. mais dafa dàmpalu joon ndax yaa fi wax moo dàmp. dama la ne léegi dama laa àbb sa moo dàmp boobu noonu. dafa demoon dàmpalu ji ci benn salon bi mu fa dàmpalu jee ñu jiñ benn soxna suñuy wax Adji Sarr jiñ ko ci comme que nee nga yow comprendre ko ma waxal la ko ndax Sénégal yi ñu Sénégal xam nañ ba xam nga wala xamoo ndax Sénégal amul kenn ku fi nekk ku xamul ne Adji Sarr dafa tuumal Ousmane Sonko. xam nga tuuma alali gor la tuuma alali gor la mais duma ci wax ndax dara leeru ma ci. d'accord mosuma cee wax ba yëf ñëw fii. mais complot bi Ousmane Sonko di wax dañ ko def Macky Sall la ko comploté yow loolu noo ci wax. loolu dara wóoruma ci. Mamour Diallo ñoom ñëpp aussi. dem gis nga ñooñu xanaa xamoo ne kooku sax buñ dajoon xaw ma ko tey Mamour boobu ngay wax. d'accord buñ dajoon tey xaw ma ko ci mbedd. dama la ne dossier boobu xam nga lu may ñaanal président Ousmane Sonko. yàlla may ko gudd fan yàlla may ko wér defal ko jabootam rek ndax reeru mol la. lu mu yàgg-yàgg dana yëg ci kàttani yàlla. moo tax ngay waxee ni ngay waxee ni. ndax yéen moom ku ñëw nga ànd ngeen ànd ak moom. non. VAR TV. réew mi wuyu ma ma ne déglu ma ma ne dafa am lu ma ko bëgg a wax may ma dafa am lu ma la bëgg a wax moi je suis homme politique donte communicateur traditionnel dama xeex ba jot suma commune nga woo ma ni ma baal ma ba waaye dama la ne li nga bëgg a def ko li nga bëgg a wax ko barke Mamadou Rasoul lay xattu dam oui gars yi amatuñu lu ñu wax nit ñi bàyyi nañu leen ndax réew mi duñ ko joxe kuy saaga ak a xuloo ak a dàmp lu guddi yow di nga koy jotoo ko ci xuloo jotoo ko ci xeex jotoo ko ci saaga ñëpp d'accord nañu def naa tuuru xalif général yëpp fekk barki démb kokki ñaanal nañu la ci sa jëf ministre Fatou Diané ñëw na ànd ak délégation taxaw fa taxawaay bu mat sëkk li ñu bëgg mooy man waxuma mooy yéen dafa désolé waat. sama gars yi vidéo yi ñoo ko seetaanandoo billaay Khadim Samb ci ay caaxaan kese nga nekk mag du caaxaan mais kàddu yi nga yëkkati nii tey mënu la génnee ci li nga xam ne nii yow mooy waxoon nga ko ci président Ousmane Sonko ne réew bi kenn du ko jox ay nit yuy dàmpalu ak kàddu yu ñaaw yi nga xam ne nii yëkkati woon nga ko teg ko ci deru président Ousmane Sonko
ba leen fàtte ne Khadim Samb bokk na ci nit ñi nga xam ne nii seen tur mu ngi ca CPI Juan Branco yóbbu na seen tur CPI ak preuve yi nga xam ne nii muy vidéo yi nga xam ne nii defoon nañ ko yóbbu nañ ko ca CPI porte leen fa plainte loolu nag tiitaloon na ko fi ba tey jii ni moo tax mu nekk naan xamul président Ousmane Sonko musul wax lii ak dàmp laa wax ak yooyu noonu ñoom nag instant yi nii seen fi toogul ku ci mel ni Koura Macky gis nañ ko mu naan Sonko mooy Macky mooy Koura Macky Fatoumata Fouta Tampi tamit dem jënd brassard Pastef ne léegi moom mu ngi Pastef ak ñeneen bi ngeen di nekk ci nguur gi dafa neexoon ngeen di waxal président lu ko neex ñu leen di jox xaalis ngeen di toog muy dox tey jii nii président Macky Sall mandaam jeex na Bassirou Diomaye Faye moo fi ñëw toog te xam ngeen ne Bassirou Diomaye Faye lépp li nga xam ne nii président Ousmane Sonko digge woon na ko ci li jëm ci alalu réew bi ci li jëm ci nit ñi nga xam ne ni ñàkk nañ seen bakkan ak bépp xew-xew bi nga xam ne nii am na biir Sénégal ci li ko dalee ci mars 2021 ba 2024 lépp dinañ ko topp yéen nag bi ngeen di nekk ci nguur gi neexoon na mais tey jii nii lépp li nga xam ne nii lebaloon ngeen ko askanu Sénégal ci lu bon di ngeen ko fay sama gars yi dañuy jàll ci deuxième vidéo bi ñu dem seeti ji Koura Macky ak discussion bi nga xam ne nii doxoon na ci président Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam ne nii mooy Birima TFM ñu dem seetaan vidéo bi te ñëwaat. dëgg du romb nopp. Koura mooy Sonko. waaw Sonko mooy Koura. waaw lii rek la yàlla def. maman Koura. bienvenue dans l'équipe. barki Rasulilaay man léegi yéen laa. bu ko kenn sonal. man ki ma bëgg ñëw na kay man tam damay wax. mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko. jeex na tàkk jeex na. maman Koura mooy Sonko Sonko mooy Diomaye. barki Rasulilaay loolu kenn waxatu ko. je t'aime maman. buur rek lay def. suñu combat bii ñuy xeex nii avec tous les risques que ça comporte pour ñun te ñu assumer ko depuis le départ amuñu ci obligation de résultat c'est-à-dire nekkuñ ñoo xamante ne wax ne léegi nguur mi te même bu ñu amoon nguur finalité bi mooy naka la ñuy transformer qualité de vie sénégalais yi loolu benn la. la wala amul. waaw loolu dafa leer. dëgg du romb nopp. sama gars yi vidéo yi ñoo ko seetaanandoo mais Koura Macky yow bañ nga ne ba ne Koura ne Macky tey jii nii yow Koura Macky naka ngay mën a tuddee sa bopp Koura Macky ba pare nga bëgg a wëlbatiku dem Pastef naan Sonko ak yooyu noonu yow kay yaa fi waxoon bu Bassirou Diomaye Faye faloo da ngay xaru lan moo la tee nga xaru boobu ba léegi ñu ngi xaar nga xaru ñu defal la fukki lixlaas ak benn ñaanal la ndax yow moom xam naa ne moom il faut ñu ñaanal la yàlla yërëm la ndax lépp li nga xam ne nii wax nga ko ci lu bon jëmale ko ci président Ousmane Sonko ak waa Pastef bul yaakaar na ne sénégalais yi dañ koy fàttee noonu même président Ousmane Sonko bu la baalee sax sénégalais yi duñ la baal. la wala amul. waaw loolu dafa leer. dëgg du romb nopp. deuxième vidéo bi nag gis nañ ko mu ngi doxoon ci plateau TFM muy jàkkaarloo président Bassirou Diomaye Faye di défendre li nga xam ne nii mooy Pastef ñu gis nag Birima di ko minimiser lii mooy àdduna nit ki boo ko xamul rek bu ko nekk di tuutal nit ki bu ko gis di ko xeeb ndax ki ngay xeeb tey jii nii ëllëg xamoo lu muy doon ji mais nag Sénégal mu ngi noonu waa TFM ak waa Birima moom ñoom ñu ngi noonu li ci kanam rawti bët incha allah le 2 avril Bassirou Diomaye Faye jël réew bi commencé ay fonction lépp dina leer sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.